maanaam yi sëriñ bi nee na jigéen guy dem ak jaam buy daw ku ci nekk des na ko bindal tur yi def ko caroon ab lalam kon dana deñ ñi ngi nii laam alif ngay bind ak keef ak xadiyatun ma razin ra waaw xaalonk alif ra keef laam alif sin su tooy fii ra waaw alif xaalonk mim taatange wallahu alam wa jurriba li kulli dallati al aabiqi wa daabati wa saxa wa huwa an yaqula al insaanu laa ilaha illa allahu biha faahati alsamawati wal ardu laa ilaha illa allah biha tuksafu albaliyaatu laa ilaha illa allahu biha turaddu ma jaat fallahu xayrun xifzan wa huwa arhamu arrahimin allahumma ya jaamica annaasi li yowmin laa rayba fihi urdud calaya daallati innaka ala kulli sheyin qadir yaa bunayya innaha in taku misqaalu xabbatin min xardalin fatakun fi saqratin aw fi samaawaati aw fi l-ardi yaati biha llaahu inna allaha latifun xabir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. maanaam yi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaan gii nattu nañu ko ci lépp lu réer moo xam ab jaam la wala ak jur mu doon lu wér mi ngi nii da ngay wax laa ilaha illa allah ila axirihi wallahu alam. faidatun uxra li kulli dallatin al aabiqi wa daabati taqra'u fi taraqi thawbika al fatiha wa surat al ixlaas wal muawwizatayni wal kaafiruun wa kullu dalika salaasa marratin summa taqra'u suratu taariqi marratan wa suratan wadduhaa salaasa marratin summa taqra'u wassamaa'i wattaariq summa taaqidu sawba fa innahu laa yafuutu minhu shay'un bi idnillahi taala. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii njariñ la ci lépp lu leer moo xam ab jaam la wala ab jur dangay jàng ci sa catul mbubb faatiha ak suratul ixlaas ak falaxe ak naas ak kaafirun lu ci nekk ñetti yoon jàng suratu taariq wenn yoon ak suratu duha ñetti yoon jàng was samaayi wa taariq tëfli ko ca fas ko bu soobee yàlla tabaraka wa taala dara du ci rëcc wallahu alam. wa mimma jurriba lil abdi alladi yahrabu aw il jaariyati ida quri'a ala qit'ati laxmin aw labanin wa akalaha aw sharibahu al abdu fa innahu laa yahrabu bi idnillahi taala wa huwa aamana muusa bi rabbihi fahtadaa wa kafara firawnu bi rabbihi fa gawaa law anzalnaa haadha alqur'aana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyati llahi wa tilka al-amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun huwa allahu alladi laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wash-shahaadati huwa ar-rahmaanu ar-rahiim huwa allahu alladi laa ilaaha illaa huwa al-maliku al-qudduus assalaamu al-mu'minu al-muhayminu al-aziizu al-jabbaaru al-mutakabbir subhaanallahi ammaa yushrikuun huwa allahu al-xaaliqu al-baari'u al-musawwiru lahu al-asmaa'u al-husnaa yusabbihu lahu maa fi as-samaawaati wal-ardi wa huwa al-aziizu al-hakiim. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci li ñu nattu ci jaam buy daw wala jibéer jàng lii ci dogu ndawal mu lekk ko walam soow mu naan ko bu soobee yàlla tabaraka wa taala dootul daw mi ngi nii amana muusa ila axiri wallahu alam. faidatun li dawaa'i rësi uktub li ilaafi qurayshin maa talaasimi waxsili rësa bihi wa hiya haadihi. maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii njariñ la ci saafara bopp bi metti dangay bind li ilaafi qurayshin ànd ak lii xarfu taa ngay bind juróomi yoon ak ñaari alif ak laam alif ak miim ak ñeenti alif raxase ko sa bopp wallahu alam. wa mimma yuktabu lil maashiyati ida waqaca fiha almaradu fa yuktabu fi salaasi waraqaatin xayyun qayyuum daa'imun dayyuum taahirun ashqar ambuyuusun tamliiqun wa kalbuhum qitmiir wa kahfuhum alwaar wa jabaluhum qamqam qarbuushun tawakkal birtifaaci alistimraadi ala haadha almaali walmaashiyati bixaqi haadihi alasmaa'i fa tuqsalu waaxidatun fi lmaa'i wa tarushu biha alxayawaan kullahu hiina majiihi min martacihi wassaaniyatu kadalika hiina alsabaahi wassaalisatu ala faxli alxayawaan intaha huna. maanaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci la ñuy bindal ak jur bu ñu woppee lii ci ñetti kayit xayyun qayyum ila axirihi jàmb wenn wi ci am ndox wis leen ko ñoom ñépp bu ñu jafsee waneen wanoon yi bu ñu xëyee wa ca des kuy lu mag la fii la yam wallahu alam.
xakamun al ilmu lahu qamisun wa sirwaalun wa imaamatun fa qamiisuhu al xayaau wa sirwaaluhu assumtu wa imaamatuhu attawaaducu wal ilmu kulluhu maaquuzun min haadihi al kalimaati sitti ittabi wala tabtadi ittadi wala tartafi tawarra wala tattasi wa fi sumti sab'u qisaalin awwaluha anna sumta cibaadatun min gayri canaa'in assaani ziinatun min gayri huliyin assaalisu haybatun min gayri sultaanin arraabicu xisnun min gayri xaa'itin alxaamisu alistignaau can alictizaari ila annaasi assaadisu raaxatu alkiraami alkaatibiin assaabicu sitrul uyuub wa fiihi xayru dunya wal aaxira maanaam mi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lii ay xikam la xam-xam am na mbubb ak tubéy ak kaala mbubbam moo di kersa tubéyam moo di noppi kaalaam moo di toroxlu mbooleem xam-xam mi ngi jóge ci juróom benn baat yi toppal sunna te bul topp bidaa toroxlul te bul yëkkatiku sàmmonteel te bul ëppal noppi am na juróom-ñaari yu ci nekk ba ca njëkk moo di ak jaamu la ci lu dul ab coona waajtaay la ci lu dul takkaay ak wegu la ci lu dul nekk buur kaaraange la ci lu dul benn làkk ak doylu la ci dog ngànt nit ñi ak noppal la malaaka yi bind ak noppal malaaka yi bind tey suturaal ayib bi mbooleem yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci wallahu alam alaamatul munaafiqiina arbaatun bughdu ahlil ilmi wa bughdu mujaalasati al ulamaai wa tarku salaati fi lmasaajidi wa muxaalatatu nnisaai qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam idaa jacala taariku salaati yadahu fi tacaamin yaqturu bayna asfaarihi summun yajuulu fi lqascati wala yajuulu fi lqascati fa kullu man akala minhu ixtaraqa qalbuhu wa man ixtaraqa qalbuhu qasaa man qasaa qalbuhu wa man ixtaraqa qalbuhu qasaa wa man qasaa qalbuhu fannaaru maskanuhu qaala allahu taala fa waylun lilqaasiyati qulubuhum al aaya qaala alayhi salaamu ida aqbala taariku salaati ala tacaamin irtacada tacaamu fa yaquulu allahumma anzic minni albarakata wa ruwiya anhu alayhi salaamu man tabassama fi wajhi taariki salaati fa ka annama hadama arkaana alkacbati wa man nakaxa binta taariki salaati qataca maa baynahu wa bayna allaahi maanaami sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na màndargay naafiq yi ñeenti lañu bañ waroom xam-xam yi ak bañ toogaaleek ñoom ak bàyyi julli mbooloo ak jaxasoog jigéen ñi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ku dul julli bu dugalee loxoom ci aw ñam day am tooke juy génne ci ay wexam di wëndeelu ci ndab li ku ca lekk ab xolam lakk te képp ko ab xolam lakk wow sawara lay dëkk sunu boroom nee na fa waylun lil qaasiyati qulubuhum al aaya yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na ku dul julli bu jëmee ci aw ñam day lox naan sunu boroom dindil barke ci man yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na képp ku muuñ ci kanamu ku dul julli mi ngi mel ne mabbu na ponki kaaba gi ku denc doomam dog na la doxoon digganteem ak boroomam wallahu aalam wa min axsani alwasaaya washabi alxaqa subhanahu bil iqlaasi fi ubudiyatihi والرضا عنه في أحكامه وحسن الأدب معه بأن لا تتحرك جارحة من جوارحك في غير رداه فأدب اللسان أن لا يزال رطبا بذكر الله أبدا وبذكر الإقوان بالخير والدعاء لهم وبذل النصيحة والوعظ مع الإمساك عن مواجهتهم بما يكرهون ولا تغتب ولا تنم ولا تشتم ولا تقض فيما لا يعنيك قيل خلق الله اللسان ترجمان القلب ومفتاح الخير والشر وقيل إذا طلبت صلاح قلبك فاستعن عليه بحفظ لسانك والتزم الصمت فإنه ستر للجاهل وزين للعاقل maanaam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci ngën gaa rafeti dénkaane lii del ànd ak yàlla mu dëggu mi ci sellal sag jaamu ak gërëm ko ci ay àtteem ànd ak rafeti teggin ci moom te moo di sa benn cër bañ a yëngatu jëm ci lu dul ngërëmam
te génni làmmiñ